Mouhamadou Fadil nag nee woon na Touba diis fi jéem a defar ba defaroo fi waaye diis fi jéem a yàq ba yàqoo fi. Serigne Touba bi mu sanc dëkk bi ay rab la fekkoon ak gott bu lëndëm këriis bi mu fi dikk wut suuf fi fu mu bayee wóorut suuf maam waaye dara toxoo foo ni ñëw lu dul dundal diine ak jaamu yàlla bañ koo booleeg dara. Serigne Touba daana wax ne li tax ma sanc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. daana wax ne li tax ma fonk Touba ak Daaru Salaam te duma leen yamale ak feneen mooy sama yéene ju sell ji ma am bi ma leen di sanc ñoo fi andi ngir dëbu ma fi suuf maam mbaa wut ma fi wut barab bu ma baye dama ko sanc ngir jaamu yàlla te def ko ci ndigalu yàlla aku tànnam. sëriñ bi nag bi mu sancee dëkk bi dafa ñaan suñu borom ne ko nanga ma may Touba mu mel ne aljana wa jaal ilaahi maskani Touba abad mithla ismiha bi jaahi xayra man habat. moo tax lépp lu nit di soxla ba dundam mën a jag mel ne àjjana ci kaw suuf Serigne Touba ñaanoon na ko fi moo xam ci saahir la wala baatin. wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa ñaanoon na it mu doon barabu xam-xam ak leer ak gindiku wa jaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wa jaalhu daban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi ñaanoon na it yàlla def ko barabu xéewal ak wërsëgu lew ta dagan wa risqa hajjal atibal xalaali fi l usri wal yusri ala tawali lu àdduna tartar ak lu mu jafe-jafe yàlla di leen defal wërsëgu yaatu talew bu faw ndax Sëriñ Tuubaa nee na yàlla defal na ko du yëg mukk naqari jamono du yëg xat-xati jamono wali siwaaya yantahi dayqu samaan waaye nag lu mu gàtt-gàtt nu fàttali ko tuuti ci waxi Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne danaa leen jàngal juróom benn mbir yee leen ci ñeenti tomb jàngale mu njëkk mi danaa xamal boroom xam-xam bi ak boroom xel yi loo xam ne ca dalil ak burhaan yu leer lay tegu loolu mooy nit mënta génn ñett ñi njàccaar silmaxa ak ku gëlëm mu ne njàccaar daa war di jiitu di jiite tey wommate jëm ci yiw njàccaar nag mooy ku mën a ràññee lu baax ak lu bon kooku nag moo mën a jariñu tey jariñe silmaxa daa war di topp ci ginnaaw njàccaar fu mu ko jëmee mu aw fa silmaxa nag mooy képp ku mënta ràññeel boppam li baax ak li bon waaye saa su nangoo wommatu ci ginnaaw njàccaar ci la tànni li baax bàyyi fi li bon kooku it kenn mënu koo tee jariñoo ki gëlëm nag daa war a laaj ña xam ñu wan ko yoonu bu ko nangoo nopp lu jariñoo nit nag na muy def ba jot ca la muy wut génnul juróom ñi ki jug jëm ca la muy wut jaar ko ca yoon wa koy maye mel na kay dem ca jaba ngir yitte te yoru njëg la ak ki jug jëm ca jaba ngir yitte te yóbbaalewul njëg ak ki jug jëm ca jaba ngir yitteem te yóbbaalewul njëg te fas saa jot jaara ko ci randal ak ki jug jëm ca jaba te yóbbaalewul njëg naam waaye fas na fa daan dooleem ba jot ca la muy wut ak ki jug jëm ca jaba ngir di fa dagaan dong ak sàkku ndimbal ku jëkk ki ak ku ñeenteel kenn mënu leen a tee jot seeni aajo ku ñaareel ki ak ku ñetteel ki kenn mën leen a tax a àntu ci seeni aajo ku juróomeel ki nag bu dajeek ab tab aajo mën naa faju ba dajewul ak moom daal di sooy ñaareelu njàngale bi ma ci xamal ñi am kilifa ne kilifa ku ko am dangaa war a def lim lay digal tey moytu lim lay tere loolu mooy warteefu njaboot ci kilifaam lay warteefu kilifa mooy di digle ak di tere bu ñu defee ñoom ñëpp ñu ànd jariñu bu ñu deful jaanam wàcc mu jariñu lay lore dal ci seen kaw ñetteelu njàngale bi ma ci xamal ñëpp ne ci digle lu baax ak tere lu bon ci la lépp yiw di juddoo adduna ak alaaxira ci safaan bi ci la jëpp lor di juddoo ci adduna ak alaaxira ñeenteelu njàngale bi ma ci xamal kilifa yi ne am yërmande ci njaboot gi moo gën ci ñoom di doxee safaan bi di xamal njaboot gi it ne topp seeni kilifa moo gën ci ñoom di doxee safaan bi juróomeelu njàngale mi ma ci xamal ñëpp ne ki sañ a digle ak a tere mooy ki xàmmee liy jariñe ak li baax di ko digle ràññee lu bon ak liy loore di ko tere waaye ku mënta ràññee lu baax ak lu bon luy jariñ ak luy loore kooku ndigalam ak i teram lu ne mën na ca juddoo
juróom benn lu njàngale mi ma ci xamal ñëpp ne ki xam lii jariñe di ko digle xam lii loola di ko tere bala am day tax ñi lay topp seeni xel di dal seeni xol di sedd looloo tax kuy digle baa muy tere war caa farla bu baax ba ñamu yilif seen xel di dal seeni xol di sedd mooy waral duñu dugg fitna ak i rëngi-rëngi ak i jaxasoo ak i yokkat mu des nag mayee leen ci ñeenti tomb bi ci jëkk mooy ku yàlla jiital teg mbir mbooloo mi ci loxoom kenn warul di xiiroog moom ak ngaayoo loolu ku ko defuk tooñ nag rëccu rekk ci juddoo ba ñaareel bi mooy ku jiite te laa biir yéene ñamu jiite aw yiw bu ko ñamu yilif nongulee li mu leen di laabire la ciy juddoo mooy yiw ak jàmm ak noflaay ñëpp tey ji ak ëllëg ñeenteel bi mooy ku jug ngir laabire ñamu yilif war nañoo rafet njort ci moom ndax ku yéene nit ñi aw yiw di leen ci laabire wóoru ca jaru ca kooku lu mu la digal jàmm rek la lay jëme kon topp ndigalam moo lay jural mucc ak jàmm ak afiya ñeenteel bi mooy nit ki lu baax la war de sàkko te sax ci jëm ca te di ci jëmale ñeneen ndax jëmee aw yu ca ñeneen lu baax dong ci juddoo kon maa ngi leen di dénk ngeen sax ci yiw te di ko defal ñi yiw ak ñu dul ñoom bu leen ko defee am aw yiw mucc ci safaan bi rikk nag bu leen dee xëccoog ñi yor mbir yi kon ngeen am jàmm ak mucc ak noflaay te ngeen moytoo def luy waral rëccu ak jooy ndax boroomam xel day téye boppam ba du dugg ci lee waral gàkk-gàkk ak i ndax di dij boppam ci njariñ yu koy jëral mbégte mu sax bu faw moo tax waxi Serigne Touba ji ñëpp ci war a bàyyi xel ndax ku ci tënku doo réer mukk te doo sànk mukk Serigne Touba nag suñ borom dafa may mu tabax aw xeetu nit ni suñ borom bëgg ab jullit mel ne mu andi ñu projet tudde ko mashruul fawsayni mu andi àdduna ak alaaxira moo tax Serigne Touba dafa dajeek contexte boo xam ne benn nitu yàlla dajewul ak moom ndax suñu borom dafa rocc ci loxoy jullit yi doole yi àdduna ak mbootam teg ko ci loxoy yéefar yi ngir xool la ñuy def ndax dañuy rafetal te delluwaat ci seen borom ak fi mu leen dëddal ñu war caa jaar wala dañuy jaar fa yéefar yi ànd ak ñoom ba far sànku àdduna ak alaaxira moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee li mu def mooy woon nit ñi ci al iraadatu wal himma te mooy fexe ba yàlla gën a leen lépp ne ko alxuraan waxe qul in kaana aabaakum wa abnaakum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa asiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxsawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fa tarabbasu xatta yaatiya allahu bi amrihi ci noonu la Sëriñ Tuubaa yara ay taalibeem wax leen ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi diine ci diine ji ci la defare wenn xeetu nit bu bees woo xam ne kenn mësula gis ñu mel ne ñoom ci bëgg yàlla ak pëstéef ak jikko ju rafet ak yar ak teggin ba mel ne saxaaba yi ñoo wàccaat ci pëstéef ak yitte ju kawe Sëriñ Tuubaa nag li tax mu am ndam ci liggéey bu rëy boobu mooy yetti mbir yi bu jëkk bi mooy ar ruuxaaniya ndax dafa fekk adduna jëm jug ci almadda te mooy gëm matériel ba fàtte yàlla mu jëlaat xol yi nàmmaat leen jëme leen ci yàlla ilallaahi bil quraani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un alwaaqiyatu te mooy wàcc ba tolloog nit ñi woo leen ci lu dëppoog li ñu dund jagleel leen baax ak diine ba ñu mën koo dund te du leen soral xaatibu naasa ala qadri uqulihim walan yashaada diina ahadun illa xalaba moo tax mu daa woon nit ñi ci yërmaande yàlla ji leen xoole bëtu mbëggeel wa rahmati wasi'at kulla shay yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara ya haadiyan rada fexe ba musal leen ci doctrine alxadaasatu te mooy modernité fexe ba ñu mucc ci at-tahrib te mooy occidentalisation du ñu am complexe ci seen gëm-gëm ak seenu col ak seenu doxin dañu nuur li ñu doon te sëriñ bi wax na ne law tanassartu la daxatu naar wal iyaasu billahi taala looloo waral ñëpp maase dëgmal sëriñ Tuubaa xam ne mooy seen njëriñu àdduna alaaxira allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zanifin bila daradi ba ca topp mooy albasatatu te mooy ñëpp koy mën a dund te du la sonal ñëpp ci mara jariñu amul kenn ku gën
wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fii nafyi wa xayruhu la yantahi teg leen ci ashratu mustaqim ba képp ku ko bëgg aju ci moom mu garanté la àjjana àdduna ak laaxira te wax na ne lépp lu ma bind ni ma ko waxee ni la ko suñ borom dogale wa huwa allazii ja'ala maa katabtu kamaa katabtuhu wa maa kasabtu wax na ne sama lépp ak jaamu yàlla la wax na ni itam képp koo xam ne juyoo nga ak man suñu borom dana la alak li man lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada nee na itam képp koo xam ne yaakaar na ma suñu borom teyal na sa bakkan ci àdduna ak alaaxira taabat nufuusu man taallaqu biha dunya wa uxra zaaka fadlu rabbiha nee na suñu borom jéggal na képp ku aju ci man yaakaar ma waxfir li walidayya waxfir li jamii man bii taallaqu bi fadlin yaa samia nee na képp ku aju ci man ku ne yàlla suñu borom musal na li ci seytaane moo tax lépp lu fi yàqu rek yàqu bakkan la waa yàqu seytaane Sëriñ Tuubaa génn na ju najjayta man bi yataallaqu maa min ash-shayaatini fa sukkur yasmaa nee na itam képp ku ko yaakaar dana tabbi àjjana kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu